bi nga takkee Fatou danga ko leb te ku la ko lebal xaritam wax na ma ko ku ko teg sa loxo ku ko waxul ma ne xaritam moo ma jotal nga war a xam ne man dara ëmp ma mënuloo jaay dara lu ma saf mënuloo takka jabar ba pare di ma jaay di ko reewaane pare di ñëwaat ci suuf di ma tex bugg a wax ak man mënuloo jaay dara loo xam ne daf maa saf Bass Thioung te borom xaalis soo gisee nga leb xaalis bi xewal Fatou pour yëpp sa tukki France bi moo tax te xaalis boobu soo gisee nga leb ko danga ko leb ba pare yow wax nga ak nit ngeen ne yow xaalis bii nga leb pour xewal Fatou soo paree danga koo nanguwaat ci Fatou because danga jàppoon ne Fatou dafa am xaalis fekk Fatou yorut yow Bass Thioung ok yow bi nga nekkaa Fatou avataka bi dangeen doon xajaanante ku nekkaa ngi foogoon ne moromam mu ngi am loolu ak loolu fekk ku ne yoru dara yow boo amee xaalis soirée nga def dag maa tooñ nag moo tax foog ma wax te damay wax xaaf bàyyi xaaf maa ngi xaar ba dara yëngatuwaat ma sànniwaat yeneen bal yow xam nga ne ma duma fen yow soo gisee nga leb xaalis boobu pour nga xewal Fatou am na koo waxal nga ne ko ne dangay encaissé waat xaalis bi si Fatou boo ko takkee ba pare because yaa ngi jàppane Fatou dafa am xaalis Fatou tamit daf la nax foofu because Fatou tamit dofut waaye bu moo nekkaa yow mu ngay jaay jooma ñaaw yow tamit yaa ngay jaay jooma ñaaw ku ne di xajaan moromam xaalis bi nga takkee Fatou bra waaw dañoo ne waaw Aïssatou mu ngi post Bass Thioung waaw Bass Thioung dafa sëy dafa lii fekk Aïssatou tëbul rek post Bass Thioung de te bu ma rek post ko de moom moo may lijjanti gannaaw bi ma defee kaa boobu soo leen fàttale ko kaa bu mag a mag boobu noonu ba ma génnoon noonu mooy fausse kaa bi saa waay man dama fogoon sa ne tee na boppam ma tee suma boppam moo ñëwaat ba si man tex ma di wax ne naa ko woo bu mu waxee loolu ma jël message bi fu ma ko texee TikTok ma capturé ko yónnee ko WhatsApp yéen a ngi comprendre parce que tëbu ma rek lii ko de dama jël message bi capturé ko yónnee ko WhatsApp yow kay bu dee yow takk nga jabar kay donc sa jabar loo bëgg a ñëwaatee ci man ak lan nga bëgga what is the use lan nga bëgga ak looy bëgg a ñëwaatee ci man man loolu jaaxal na ma loolu rek lay laaj ba pare yow Bass Thioung yow da nga mel ni ku ko amee dépression because li nga def nii góor gu rek la sax du ko def yow visa warulaa jaral lii yëpp because of yow sa morom yu artiste yaa ngi tukki yow nga ne yow bëgg ngaa tukki yow nga ne yow bëgg ngaa use Fatou toog ci kaw boppam bi xam nga lan moo tax yow tey nit yi sax luñ ma nekk di ma text di ma message ci suma TikTok bi moo tax sama génna dina la leeral yow yàgga nga di post musuma génna xam nga kañ laa génnoon avant takka bi laa génnoon wax yaa ngi understand waaye dangaa gis ne yow after man bi ma foos limaa kaa si life Adamo bi kaa limaa kaa dama dee toog am suma information yu leer yaa ngi ci biir bu mi sëy foofu noonu barki de moo njaay nga tëddoo benn jànq bu xees sa jabar yëg ko ngeen coow yéen ñetti fan a ngi nii yéen a ngee coow tey rek da ngeen coow ba nga ko bëggoon xam nga war ngaa xam ne man xam naa lu bari de nga war a xam ne nag Aïssatou bi mënuloo geer ak man parce que xam nga li xaw man tubaab laa man xel lay demee yow xeli xale nga am maak yow duñ benn te su ma namee bay wax si yow doo jar coco dafa am ci li ma dee seet yaa ngi understand waaye nag yow sa dem France jaral na la lu ne waaw parce que yow sa visa sa gën a gudd jaral na la lu ne ngay dox ci kaw boppi xale bi yow bu yërëm di am man yërëmuma la Fatou laa yërëm parce que tey ji yow li nga oote ci Fatou bu fekkoon da nga nopp Fatou doo xaar nga ne man la Bass woo ma lan laa lay woo yow yaa indi affaire yi libra a bàyyi mu seddax man yaa ma tex lijjanti ma Bass Thioung man dama la fàtte woon lijjantiwuma la yaa toog dimanche nga tex ma lii nga ibi beneen compte because suma numéro bi dama ko change nga ibi beneen compte tex ma nga ne man naa la woo waaye xam nga doo dem di ko wax Fatou doo ko wax sa jabar de because li nga xeeñ laa boowuloo ko xamu ni nga ko waxatee si olof sax waaye ngeen understand because suma olof bi léegi baaxut. xale bu jigéen bi ma wax ne ma gorom bi da koy dóor loolu dinaa ci ñëw. yow benn nekkee yow Bass Thioung
jànxa yi nga musa nekkal yëpp ak man duñ benn man tubaab laa man bu ma nekkee xale laa ñëw fi man awma sa jëfini africaine man xawma fen xawma duul xawma def lu bon te awma xol bu soxor live bi na yéeg lu ma bëgg a wax yëpp dama ko bëgg a wax yëpp ba pare barki yàlla ñii dañoo xaw a def naan sama dee broche te dana law Brown yow France nga nekkoon taxawaalu nga campus bu ne taxawaalu nga fa yow xale yi bu ñu jógee France dañoo ñëw wàccee seeni diplôme prouvé di liggéey yow nag ba nga jógee France nga def ak sa veste bu jàpp ndayam ak sa greffage bu jàpp na dootu noonu nga mel ni dëmm bu say bay doog a jóg topp hôtel yeeg restaurant yi fu nekk nga dem fa di sinab di duul naan maa ko fa xaaruma ko fa yaa ko fa xaar kattal ndayam lekk ko lekkante leen yow ak waa ji lekk ko wala mu lekk la waaye maa ngi lay xamal lu bëri nag te gis nga kooku séeréer la man mii di wax ak yow séeréer laa kooku ndayam ko seetaan muy takk ala finti wala muy takk xale bu dem bëti kooku li taxoon muy xataraay pour jotaat Fatou Ndiaye parce que ndayam xam na ne Fatou Ndiaye jigéen bu baax la mu nangu woon ko nag nangu woon relation bi xataraay bi yëpp xam kuy Fatou la yow nag demal dina tuddee sa ndey ba nga raam souffrir mais sa waay yéen lu ma leen di xaare sama live ngeen di daw te man dama taal rek ma ne naa leen jël waaw dañoo ne waaw Aïssatou mu ngi post Bass Thioung waaw Bass Thioung dafa sëy dafa lii fekk Aïssatou tëbul rek post Bass Thioung de te bu ma rek post ko de moom moo may lijjanti gannaaw bi ma defee kaa boobu soo leen fàttale ko kaa bu mag a mag boobu noonu ba ma génnoon noonu mooy fausse kaa bi saa waay man dama fogoon sa ne tee na boppam ma tee suma boppam moo ñëwaat ba si man texte ma di wax ne naa ko woo bu mu waxee loolu ma jël message bi fu ma ko texee TikTok ma capturé ko yónnee ko WhatsApp yéen a ngi comprendre parce que tëbu ma rek lii ko de dama jël message bi capturé ko yónnee ko WhatsApp yow kay bu dee yow takk nga jabar kay donc sa jabar loo bëgg a ñëwaatee ci man ak lan nga bëgga what is the use lan nga bëgga ak looy bëgg a ñëwaatee ci man loolu jaaxal na ma loolu rek lay laaj ba pare yow Bass Thioung yow da nga mel ni ku ko amee dépression because li nga def nii góor gu rek la sax du ko def yow visa warulaa jaral lii yëpp because of yow sa morom yu artiste yaa ngi tukki yow nga ne yow bëgg ngaa tukki yow nga ne yow bëgg ngaa use Fatou toog ci kaw boppam bi show dama laa yërëm Bass Thioung dele use Bass Thioung intérêt ko si dugal si yow Bass Thioung bu mu lebee ba takka la dafa foogoon ne dafay nanguwaat xaalis bi si yow Fatou Ndiaye dofoo jëne jàpp la xam nga li may wax dafa foog ne dafay jëlaat xaalis bi si yow te ku ko lebal xaalis bi xam naa kan la mu xewal la ba pare bugg a jëlaat xaalis bi si yow fekk yow yoroo mu commencé di la indil ci ko yéen toujours ñu àttee leen seen kër bi qu'est-ce que ça va toujours ñu àttee leen te after volontaire bi Bass Thioung toogoon na ay fan nanguwut a pose Fatou du dee bëgg sax Fatou pose ko soo leen bàyyi li ma wax après volontaire bi Bass Thioung géjoon naa pose Fatou ba barkaati démb la ko postaat ak tey géjoon na ko pose de parce que Bass Thioung lu mu sentu si sëy bi bu mu duggee loolu moo fa nekkut léegi fu mu nekk nag dafay jéem a ngooyaanu pour xaar yooni France bi ndax dina sotteem déet maa ngi xaar du lépp nag laay wax parce que ñii mutuñ mbuus yaaxa mbuus awma énergie waaye góor gu waye di mel nii rek laa mën a defanteel dama laa wane yow ni lay posté pour ngay posté post bi safuma dama ko waat ci alxuraan post bi bu ma safee ni ko benn situation dama laa yërëm góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga wootee sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax